jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp su sunu seen bi di Buzz Total TV mel na lii di Koriteeg 2023 ba tey ma ngay am di jiixi jaaxa fii si réewum Sénégal ba tey ñaari korite rek mën na na moom lan nara nemmi ko fii si réewum Sénégal ndaxte nag ñu si bëri nee nañ gisuñu ko beneen wàll ba taxaw na gis nañ ko lan mooy problème bi ba tax na à chaque fois rek Sénégal di amu ko jiixi jaaxa si aw weeru koor wala weeru tabaski saa su ne rek bu jubsee rek dañuy nemmiku ne dafay def ñaari pàcc ndax ku ne xam na ne réew mi di Sénégal ñëpp ñoo wooroo ndoowoon mais nag li ñu gis ci korite gi rek moo di ñëpp waree ndoowun ndaxte nag am na ñoo xam ne dañoo sukkandiku ci yeneen réew wax na gis nañ ko fa ñu daal di wari wala fii sax ci biirum réewum Sénégal gii sax am na ay gox yuñ fa wax ne gis nañ ko ba tax na ñoom it salan daati sukkandiku daati wari am na ñeneen nag ñu wax ne ñoom it gisuñu ko te gisuñu ku ko gis loolu nag falan sukkandiku daati wax ne ñoom it duñu daati mën a wari dañuy mottali li nga xamante ne si da moom moo di seen benn fan muy vendredi gi lan war a war mu daal di nekk fanweer Sénégal nag ba day am na problème si li nga xamante ne si ne moom moo di wàllu weer ndax ba léegi rek mënuñoo sukkandiku te ba léegi it mënuñoo ànd si li nga xamante ne si ne moo di dëppoo si benn kàddu buñ ko gisee ñu wari buñ ko gisul ñu woor ba tey loolu daal mënugun sa dëppoo